Salam salam la famille mbokk yi ziar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñu faral di def chaque semaine. Vidéo tey bi nag dinaa la woon nan ngay créer plaque décoration pour faux plafond escalier wala balcon. Su fekkee nouveau nga ci chaîne bi ma ngay invité nga abonné wu dès maintenant ndax fii la ñuy publier lépp luy jëm ci wàllum bâtiment di ko tàmbalee ci faux plafond ba ci peintre ak électrique muy finition chantier bi. Comme ni ma leen ko waxee plaque bii nii pour faux plafonnage escalier la wala balcon wala sax am nañu koy def ci chambre wala salon, ça dépend ci ni nga ko bëggee. yaay xool nan la sa expérience bi toll ak nan la sa xalaat toll ci liggéey bi nga doxalee ko noonu. Donc plaque bi plaque bu rafet la, li ëpp ci liñ koy gis mooy ci faux plafonnage bois bi ci lañ koy gis, waaye mën nañ ko créer ñu def ko en plâtre. Donc moule bii nii dama koy def moule en plâtre. Da ngay def sa premier course, maanaam da ngay gaz ñaari tuyau nga sotti sa premier gaz bi comme ni ma ko defee sànq. Soo ci noppee après nga sottiwaat beneen tuyau bi, maanaam soo sottee premier tuyau boo koy sotti da ngay wiccax gaz bi, nekkul da ngay ñëw rek sotti, mais da ngay wiccax gaz bi bu baax pour plaque bi bañ a am après ay fissure wala ay bët ak yooyu noonu quoi yoo xamante ne da nga ko war a def finition après ndax moule la. Voilà mu ngi nii. Voilà mu ngi nii bi da ngay bàyyi sa gaz bi xaw a jël tuuti nga soog a teg sa filage bi léegi da ngay teg sa filage ba noppi. Filage bi nag balaa nga kaa teg da ngay def sa premier course, maanaam da ngay gaz ñaari tuyau nga sotti sa premier gaz bi comme ni ma ko defee sànq. Voilà donc lii moule en plâtre lañ koy def ndax li ma ci soxla bëriwul te damaa nekk chantier campagne. su ma ci soxla woon moule kaw si aussi dina xaw a jafe tuuti. Léegi nag en tant que staffé professionnel, même boo génnee te nekkoo biir dëkk bi, soo soxlaa moule war nga ko mën a defal sa bopp, war nga ko mën a créer sa bopp, parce que liggéey bi waroo ci tardé benn yoon. Donc loolu moo tax ma def ko en plâtre, mooy tax ma mun ci génn. Kon nag lu mel ni su la dalee yow it war nga ci mën a génn, moo tax ma ne xaaral ma def ko moule en même temps ma defaale ci benn vidéo baaxee ko sama mbokk staffeur yi. Léegi nag boo tegee sa filage nga gazewaat sa beneen tuyau sottiwaat ko ci kaw. Soo paree si ngay mélanger lépp, nga jaxase lépp ba nga xam ne gaz bi ak filage bi jaxasoo nañ, mélanger nga ko ba mu normal. te da nga koy bës, surtout su fekkee premier course gaz bi nga tegoon bu xaw na wow tuuti, da ngay bës gaz bi ndax mu mën a jàppante ak filage bi ak premier course bi nga njëkkoon a teg, mooy tax mu gën a jàppante. Voilà léegi gis ngeen ko nii, su fekkee defoon nga lépp ba mu normal da ngay gazewaat benn tuyau nga jëlaat filage bi nga def ko ay pousson, mais da nga koy def ay pousson yu rëy yoo xamante ne voilà moom ngay def ci côté yi ci angle yi pour nga renforcer aile yi. après boo ko démoler moule bi, lii moom moo lay téyel moule bi ba booy fëgg pour démoler plaque bi après doo ci am jafe-jafe, parce que boo ko renforcer wala après mun nga fëgg rek mu damm, ndax xam nga ne moule plâtre la du moule kaw si. Voilà loolu moo tax nga war ko renforcer. Voilà gis ngeen ko ni maa ngi nii di ko renforcer. léegi boo ko renforcer ba noppi da ngay préparer sa bant yi nga xamante ne mun nga war a teg, bant yi nga xamante ne moom moo war a téye moule bi après. Voilà même chose la comme ni ñuy defaree moule kaw si rek la. Voilà différence bi lenn rek la, mooy que lii da nga kaa def en plâtre, mais léegi da ngay jënd say matériel yoo xamante ne ay produits yoo xamante ne moo lay permettre pour nga def ko moule kaw si. mais lii nii da nga koy defaral sa bopp nga def ko en plâtre. Voilà mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee nii. soo ci nopp da ngay renforcer tamit milieu bi, parce que boo xoolee man sama plaque bi dafa gudd, léegi da nga koy renforcer pour après soo ko démoler mu bañ a dem. mais teewul man plaque bii nii après dama koy dagg au milieu pour su ma waree fabriquer ma def ko ñaari moule, damay fabriquer fële benn ma fabriquer fële benn ndax liggéey bi gën a gaaw. loolu moo tax ma def si plaque bu gudd, voilà pour mu bañ a tardé sama liggéey. kon nag sama gars yi mu ngi nii léegi teg naa sama bant yi ba noppi.
maa ngi nii di def samay coulson nga coller sa bant ba nga xam ne jàppante nag mool muy noonu comme ni ma koy defee nii. voilà lii mooy tax après sa mool bi boo ko démouler mu am toogukaay. voilà lii moom mooy féetee ci suuf boo ko démouler lii mooy féetee ci table bi après moom moo koy yenu mooy yenu mool bi pour mool bi bañ a dëng wala bañ a gaaw a tàmmut yooyu noonu. lii moom moo koy tee mais bant yi su fekkoon mool kaw su lii en fer nga koy def bu la neexee nga def ko bant am na ñu koy def bant mais nga def ko fer bu dee mool kaw su moo gën waaye comme que lii mool plâtre la da nga koy def bois rek te liñ ci soxla sax bëriwul noonu taxute bëri mu ngi noonu. voilà léegi boo defee say coulson comme ni ma koy defee nii ba noppi nga attaché lépp nga boole fépp nga xam fépp foo xamante ne bant bi tegu na fa nga boole ko pour bant bi mën a jàppante ak mool plâtre bi. soo ko kolee ba noppi ngay jëlaat sa gaz bi nga sottiwaat ko ci kaw coulson yi ndax mu gën a jàppante ak mool bi gën a dëgër bu baax. voilà mu ngi noonu comme ni ma ko defee nii noonu nga koy defee. voilà mu ngi nii léegi def nañ suñuy bois ba pare suñuy bant ba pare pare nañ ko ci ba pare léegi dañuy xaar tuuti mu wow après ñu xoos suñu feer yi mu ngi nii léegi bu ñu ko xoosee ba noppi dañuy dindi feer yi mooy aluminium bi moom lañ defoon pour ñu couvrir côté yi. voilà nettoyer ko ba mu set. su ko defee lii moom mooy tax mu yombal yoon ngeen nga mën ko démouler parce que lii nii voilà moom moo jaaroon ci suuf rek. léegi bu loolu noppee bii sànq newoon naa leen mool bii nii dama koy dàgg au milieu ndax mool bi dafa gudd. léegi man noppi naa ci damay ñëw séparer maanaam damay ñëw dagg ko au milieu pour mun ko démouler su ko defee dinaa am ñaari mool ndax sama liggéey bi mun a gaaw ndax su ma ko defee benn mool liggéey bi day xaw a yéex tuuti. te démouler ko comme ni mu guddee nii ci benn mool dafay xaw a métti tuuti wala sax après boo koy démouler mu diis pour nga yëkkati ko parce que voilà en plâtre lañ ko defaree du mool kaw su doon kaw su day oyof waaye comme bii en plâtre la dafay xaw a diis léegi dañ koy dagg au milieu ngir ñu mu leen a séparer ñoom ñaar boo xoolee même ba ci bant yi sax ko séparer bu mu koy teg pour boole ko dama ko séparer def fële ñaari bant ko defale ñaar wala ni ngeen ko gisee nii léegi dañ koy dagg séparer leen ñoom ñaar buñ ko daggee ba dañuy jël benn bi dëgg su nga ko nii ñaari mool la léegi dañuy jël bii ni ñu démouler ko fi nga koy commencer ci angle bi ci cat bi foofu nga koy njëkk a démouler soo ko xëccee ba mu décollé wu day xëcc mu ñëw ci yow nga gën ko xëcc su ko defee nga yëkkati mu ngi nii. léegi defar nañ suñu mool ba noppi léegi dañuy démouler contre mool bi dañ koy démouler su ko defee dañuy am suñu mool ngir ñu mën ci fabriquer mën ci def beneen ak yeneen. voilà kon nag topp leen vidéo bi ngeen suivre ko ba mu jeex ba tax ngeen comprendre nu mu demee. dinaa leen woon début bi fi ñuy démarrer montage bi pour escalier bi te ngeen xaar deuxième vidéo bi incha allah. xam naa ne su ma noppee ci escalier yi moom deuxième partie bi dinaa ko dugal incha allah. voilà plaque baa ngi nii mool bi moom moo nekk nii comme ni ngeen ko gisee nii simple na te rafet na. voilà li ma si soxla bëriwul moo tax nag def ma si mool kaw si te damaa nekk chantier campagne comme ni ngeen ko gisee nii. léegi deuxième baa ngi nii moom da ngay ñëw nga def la même chose que ni nga def si beneen ngay ñëw nga démouler ko nga xëcc ko mu gën laa jege nga yëkkati su ko defee nga démouler ko ngay dóor nga fugg ko ndànk rek. voilà mais nag li ma leen di mën a conseiller mooy saa bu ngeen di defar mool plâtre na ngeen defar graisse boo xamante ne dafa sap saabu ak diwlin mooy tax mu yomba démouler ndax bari na ñoo xamante ne dañ ciy sonn lool. waaw bu njëkk moom gars yi dañ ci doon sonn lool sax. waaw ñuy defar seen mool ba pare affaire yi du décoller démouler ndax seen graisse bu baax graisse bi foofu nga xam noo koy defaree su ko defee mooy waral soo defaree sa mool plâtre ngir mu yomb démouler.
gis ngeen ko ni démoulé naa ko te démoulage bi taxul di metti noonu te plaque bi mu ci créer moule bi sax damul moom moo lay xamal ne moule bi kolewul voilà mu ngi nii léegi escalier baa ngi nii fii la jëm si fii lañ koy monté plaque bee nekk nii gis ngeen moom lañ monté fii ci escalier bi nii. voilà sama gars yi lii lañ leen indiloon xam naa ba prochaine vidéo incha allah jaa ngeen jëf.